Adila moo leen may bii. bi nag benn laabaan la woon bàjjen bi daal di fanaan ci bunt bi yeewu suba teel daal di jël darab bi daal di ko bugg a wone woo sabarkat yi nag. ma ne waaw waaw génn leen bàjjenay woote génn leen bàjjenay woote laabaan jant bi fenk na génn leen bàjjenay woote waaw waaw ma ne fay biram benn waagaan dugg waagaan sa dex waaxaan ma ne waaw waaw rusloo woo sa ndey rusloo ma man mi di sa bàjjen waaye yow lan la bàjjen mbaam lan la bàjjen affaire bi xonkul de dafa verte de. mais xanaa lekk salade rek nga ni salade bu bëri dong moo ko tax a verte nii moom salade rek lay dundee. waaw gis ngeen xoolal fi ma dëkk xam ngeen ne fi yanj na waaw man maay sëriñ man lépp xam lépp di def lépp si wàllu dëkkuwaay laa gën a aay tey nag laa leen di wax sama secret Ali laa la tudd ñoo dàq ci wàllu immobilier gis nga lii di terrain ak kër ñoo ci mën te sax loo ci xamul temps yi lancé nañ projet bees bu tudd Maxaliya ay résidence yu yanj bu ñu leen rëcc déedéet bul ma fay demal ba gisal sa bopp li ma la wax soo paree ñëwaat. bàjjen yaa garaaw. bësal j'aime abonneel commentel bind wala vocal téléchargel application bi lii daal dangay tas bare